téléphone fii may waxee ak yow fii place bi ma nekk 30 employés moo fi nekk. ah maa wàññil nag. waaye wuyul Californie nee na ma wàññi du ma fen 30 personnes. man ñi may jàmbal ku nekk 15 la yor ku ci nekk maa jënd 15 jox la ko 15 bu ci nekk ba muy doog a génn maa ngi ko jëndee 1 million siin ñi may jàmbal laa wax de xale yu góor yi may jàppale ku nekk 15 la yor journée 20 ñooñu amuñu weer journée 25000 laa leen di fay. journée. barke Allah ji Fallou Mbacke balaa maa wàcc di dama leen koy fay. teg maa dimbali ma ñëw suba nga jël ma. waaye Californie neex na de yow. ah waaw mais journée juróomi junni nag yow tamit Sénégal ma ne bar journée 3000. jour man sama ñiy sotti 5 personnes lañ balaa ñoo wecc damay génn seen 125000 ku ne 25000 francs laa lay fay te ku ci nekk iPhone 15 nga yor. voilà. ah maam yow gouvernement nga yor de. première employé bi njëkk a ñëw ci man jox naa ko oto deuxième employé jox naa ko oto. xaabaan yor na oto fu yor na oto te bokkut ak samay oto. waaw fu moom xam naa ne jet privé sax na ko fu moom. fu moom dinaa ñëw si fu moom jet privé sax xam naa ne ci la toog moom toogal. non mais sénégalais xamuñu woon lii Mame Ndiaye Fall Savon mu ngi jël ay nit di leen di fay juróomi junni par bés. am na ñoo xam ne juróomi junni la ñuy fay nit par